chef de quartier moom ku soof la day woote rek. waaw muuru dëkk moom lu muy def nii ak yaramu neenam. chef de quartier waxatil lan la dañoo sonn ci woote bi. Alaaji Suluxu tëjal sa làmmiñ te nga déglu comme say morom. dégluwuma laa la wax maa ngi waroon dem ba Liberté 6 extension madame Guèye Sali Sarr moom ma woolu te kooku saa yu ma woowee rek dafa fekk mu togg ginaar. sa bopp bu ndaw bi xamoo sax li nga may yàqal. kooku mu naan day mer gémmiñ gu tooy gi ngay mel ni mbaam bu dog. waa bonjour asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen nuyu ku nekk ci turam ak santam. mais yow am na fu ma la xamee de. oui c'est Alaaji Suluxu je crois. course de vieillard. yaa tegoon course de vieillard bi. c'est exactement ça. tu as une bonne mémoire toi. d'ailleurs course de vieillard boobu moo tax ma woolu leen tey. mais booy course de vieillard bi ñi ko mujjoon def gisuma fi kenn de fii ay yambar ak ay paa rek laa fi gis. Alaaji Suluxu tëjal sa làmmiñ yaa gën a màgget ñëpp jeexal nga bu yàgg. mais c'est ça ay paa sax moo tax ñu tuddee ko course de vieillard. loolu dëgg la mais ñii duñu ay paa kese c'est des cadavres ambulants. kenn mënu ci daw 1 kilomètre. chef de quartier bii ngay gis xol bi baaxul dafa amee cardiaque. kii di Jackson biiru maafe dafa asthme. il ne peut pas courir. Alaaji Muluxu ferme la nit ku baax dafay mandu occupe-toi de tes oignons. xool ko mu naan occupe-toi de tes oignons yow ku la xool ni nga toogee nii xam ni pata pëf nga doxin nga Jackson. et Modou alors. lan kon Modou Dëxa ci course bi la bokk. mais bien sûr. mais Modou Dëxa c'est pas un vieillard. ah arrête Alaaji Suluxu Modou 3e âge la bokk yow tamit. koo xam ni kenn fayu ko muy xëy suba mu ngoon di daw rek soo ko fayee xanaa mooy rayal nit ñi xool ko ak kanam gi muy mel ni kuy soog a yeewu. dama doon sangu ñu ne ma ko chef de quartier am na ginaar moo tax ma daw. gis nga Modou Dëxa yow soo sàgganee si ginaar lañu lay rayee dinañ la mës a posene nga dee nga xam. ay waay Alaaji Suluxu yaa bari wax ay waay mayal kii woote ñu mën a xam lu muy wax ak lu ñuy doyee. voilà merci chef de quartier. donc yaakaar naa wax ji du bari deuxième édition course de vieillard bi la ñuy organiser cette fois 5 millions la ñu teg pour le vainqueur. juróomi million. oui c'est ça 5 millions. donc participants yi Alaaji Suluxu la Jackson Xaali Modou Dëxa et 2 autres. boy nga baal ma dafa mel ni danga maa sauté de man dégguma sa tur wala danga maa omettre. chef de quartier kilifa bu toll ni yow ngay chef de quartier bëgg a bokk ci affaire yu ñàkk fayda yi yëfu xale yi. tëjal ma sa làmmiñ Suluxu course des vieillards la ñu wax waxuñ course des enfants noppil juróomi millions yi soxla naa ko ni ñëpp man maa am ëpp problème ñëpp. man xaaral ma noppi sax te dem commencer samay entraînement booy promoteur yow laay waxal nag fexeel ba jour course bi na nga indaale ambulance. je connais 2 personnes xam naa fi ñaari nit yoo xam ne ay dënnu pitax la ñu yore ci course ba la ñuy deewee. salaamaaleykum mbooloo mi salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum mbokki àddina mbokk yi bis bi ñëpp doon xaar yegsi na. deuxième édition course de vieillard dans la banlieue. mbokk yi invité yaa ngi noonu gis ngeen ni ñu yànjee macha allah. dama ni supporter tamit ñëw nañu de bis bi de foo sànni mbatt mu tàdd. la ilaha illallah waa Suluxu yi bëri na supporter de waaye li lan la. waa mbokk yi léegi nag ñu jàll ci présentation dawkat yi. kooku ngeen di njëkk a gis nag mooy Modou Dëxa. ma ni gaaw na te am na doole am na condition. ke ci topp nag mooy Xaali ku ne xam na ni mooy doomu ndey Suluxu. dama ne fu mu deewee rek Suluxu naan fay comprimé. dama ne borom supporter yaa ngi noonu nag allah xi Suluxu yaay. dama ne day sax xool leen ko mi ngi gën a waa Suluxu lu muy def nii. ay waay gars yi yuuxu nañ fii neex na waay. ay waay ak bëri supporter Suluxu ngoogu de kenn du moom. dama ne ki topp ci Suluxu Njaay nag mooy chef de quartier koñ bi. bii paa nag dafa bokk ci course bi ndax course bi 5 millions la ñu teg. ki ci topp nag ñëpp xam nañu mooy Jackson biiru maafe. moom fu mu tàdde rek lekk moo ko fa bàyyal ku ne xam na ne may gaag lépp lay wër di lekk. mbokk yi gars yi pare nañu de arbitre bi rek la ñuy xaar mu soufflé. waa chef de quartier yow caaya ngay dawee. Alaaji Suluxu noppil man kilifa laa. yow nag dangaa ñàkk fayda moo tax ngay sol ay mbaq piib xaw ma kalasoo xaw ma lu kenn xamul. mais chef de quartier mbaq piib bi mooy tax ma nekk à l'aise damay mën a ñoqali. yow duma la faale sax bàyyi ma concentré wu nu ma leen di rawee man. waa chef de quartier yow sa yeeli moom sew na de
sa yeeli de comme yeelu mbote. Jackson biiru maa fee yow moom tiituma la yow. arbitre bi bu naan taj ma la fii bàyyi yàq xaali laa yamale. Modou dëx mais moo ma si jaaxaloon te xale yi tegal nañ ma dil bu set wecc. mbokk yi nag arbitre bi soufflé na course bi tàmbali na. waa chef de quartier lu muy def nii laa ilaaha illallaah chef de quartier def na première. ay waaye délégué teel na le teel nga abu njool bi mbaa doo mujjee sonn. mbokk yi yéen a ko gis nag chef de quartier ji fi de Modou dëxaa ci topp. Jackson biiru maa fe topp su luxu ak doomu ndeyam xaali ndeysaan ña nga ca ginnaaw. waa xaali li muy def nii xaali yéex na de xaali moom nag boo ko yeboo mu taxaw te xam ne du jël dara. xoolal chef de quartier di bandilu chef de quartier dafal ndànk dangaa asma de. mbokk yi chef de quartier daa mel ni suuful ba jàll na ma ngay bàyyi de ma ngay jeexal bàyyi na. ay waay Modou daxaa ngi nii ci kanam nga yaay Modou dëx na ko romb yokk na rythme bi bilaay romb na chef de quartier bi. ay waay réalisateur bi wan ñu fële waaye wan ñu fële ay waay suluxu yokk na rythme bi de romb na xaali. mbokk yi suluxu dem na roof na première. waaye dina fa bàyyi Jackson la wéy dina ko fa bàyyi. ay waay romb na ko suluxu bàyyi na fa Jackson mi ngi direeku de dafa mel ni nag dafa sonn ay waay may leen ko ndox. ay waay mbokk yi suluxu dina fa bàyyi chef de quartier waaye suluxu mi gaaw na de ay waay bàyyi na ko fa romb na chef de quartier. ay waay suluxu mi gaaw na de waaye lu muy gaaw moom dafa ko jaaxal na. ay waay léegi ñu yegg si ci ligne d'arrivée bi de mbokk yi suluxu ak Modou dëxa ay waay ku nar a jël course bi ay ku nar a gañe tey ay waay 5 millions yi ku koy yóbbu tey suluxu la wala Modou dëxa. Modou dëxa ñoom Jackson ak chef de quartier ñu ngi si ginnaaw boolu ginaar lañ leen tegal foofu ñu ngi lekk de. waaw mbokk yi Modou dëxa la lay def nii ay waay Modou dëxa tourné na kii fu mu jëm. ay waay kii lu ko dal daf fi ñox si moom nag maa ngi koy doog a gëm mbokk yi dafa mel ni suluxu moo nar a gañe course bi de alaaji suluxu Njaay leen mu yegg si ligne d'arrivée bi waaye egsi na suluxu jël na ndam yi laa ilaaha illallaah ay waay lii nag bettul kenn waaye man bett na ma fi course bi déparé ak fi mu yegsi suluxu romb mu Modou ñuy dem Modou tourné suluxu yi dem ay waay suluxu jël na ndam li xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen